di leen dalal di leen wax ni ëtt bi seen ëtt la bu ñu bàyyee ko foofu bi ngi sant di gërëm ay dëkkandoom képp koo xam ni bokk naak moom yëmbal gii ak lu ko wër Cheikh Mahamad Lamine mi ngi lay beral cant ak ngërëm mi ngi leen di ñaanal yàlla nee na gis na taxawaay bi wante gis na it wax dëgg yàlla bàyyi xel gi nga xam ni moom la ñuy bàyyee xel bés bii kon sant na ñépp gërëm na ñépp di gërëm waa xàqul mubin waaye moom war ñoo gërëm ñun ñoo ko war a gërëm kon dañuy wax ni waa xàqul mubin yépp ñi ngi sant ak a gërëm Cheikh Mouhamadul Amin waa xàqul mubin yépp ñi ngi ñaanal wér-wérle Cheikh Mouhamadul Amin muy góor ak jigéen di mag ak ndaw muy ay kàddu cant rekk ak ngërëm ndax cant daa am fuñ ko séentu mooy ku ñu defal nag mu yëg lañ ko defal dana sant ka defal mbir mañ ko defal te ñuy faral di dégg benn wax muy wax bu am solo Cheikh Moussa daan wax ni tàng loxo ca kala mbéj xuus ca kala jiite ku fàtte kala fal folleeku ku la abal bët fu ko neex ngay xool mbaa mu nangu ay bëtam te Cheikh Mahamad Lamine yaa ñu mbéj ak sa loxo bu diis boobule moo waral jaam ñi ba sànq ba tey ñi ngi naan géy rasulullah sànq ba tey ñi ngi naan allahumma salli ala seydina muhammadul al amin géy te ñu nekk ci mawludul nabi muy guddig yonent bi guddig yonent bii nag li waral jaam ñi toogoon ne guddig yonent ba bu ñëwee ñu màggal ko xam-xam moo ko laloon ndax ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ak li mu wax ci yonent bi yépp ak li mu liggéey ci tooli yonent bi yépp ba yonent di ko fay ba amatul lu mu ko fay mu jàpp ci loxoom teg ko ci loxol boromam ne ko kii moo dul jeexal liggéey bu rëy moo ko may wante ñu xool moom Xaadim Rasul moom mi nga xam ni moom moo ne mooy mindaanu bi yonent bi ana fan la jote yonent bi ba liggéeyal ndax bu dee diggante moom ak Muhammad ibnu Abdallah siècle yu bari dox na ci ñu xool jaam ñu bari tey ñi ngi jóg dem Tiwaawan ana kan moo sos béréb boobu muy alaaji Malik mi ñu ne woon jàngu ba réy na laay laa jëday riir si kar la wóolu doon na mbër Seexu Tiijaan ana lu mu ko donne moom mi nga xam ni moom it tagg na yonent bi di tagg yonent bi ba yonent bi may ko ci may yi nga xamante ni moom la defaloon doomam ja ci tiseem ba mu doon tiitaroo ba ko borom alal bi daan jaay taar ca Makka naan ko sama baay mooy borom alal yéen amuleen dara mu am cérémonie ñu war koo takk mu daal di dem baayam jëndal ko tisi boo xam ni ku dul milliardaire doo sol tisi boobu mu waxtaan ak ay xaritam jëndal leen ñoom ñépp tisi bi muy hôtesse
ñu ne leen pour nga toroxal Fatima danga koy invité mu ñëw ci sa bés bi. wante Fatima dem ci baayam ba muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu waxtaan ak moom ci mbir moomu ci tënk ne ko nag nee nañu dañ maa invité waaye dégg naa nee nañu dañ maa bëgg a toroxal mu ne ko yow doo torox ku la xam du torox. ana yonent bi fan la jëlee ci si Fatima bi nga xam ni moom la def mël fa dem ca xew ma nee nañu tisi boobu amut fii àjjana la am wante nag yaa ulul albaab yàlla la yàlla waxal borom xel yi tisi buy jaayee àjjana ñu jële àjjana tisi bi indi ko àdduna solal ko ab jigéen defal ko mël fa mu dem daaneel borom xew ba ak ña doon otes ndax tiseem ba rafetaay bi mësuñu koo gis wante tiseem ba xetam gu neex ga mësuñu koo xeeñtu ñu naan ko foo jële si tisi bii wala damaa yéeg wala baax na mu ne leen sama tisi bii sama baay moo ma ko jëndal ñu ne ko dañoo bëgg ci sa tisi bi nga jaay ñu ci mu ne leen tisi bi amu leen njëgam mënu leen koo jënd mën naa leen koo jaay nag ci lenn ñu ne ko mooy lan mu ne ngeen wax laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ku wax ashhadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ñu ne mu firi ci li mu mël fa woo mu firi mël fa la ba mu daj mu muural la ba mu daj ne la doy na nga ne doy na mu dagg keneen ñëw mu ne ko waxal ashhadu an laa ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah kooku wax mu mël fa di firi di mël fa ba mu daj mu kaala ne ko doy na mu ne waaw mu dagg ba ñu jeex tàkk te dese na mël fa boobu mooy secret baatub laa ilaha illallah mël fa boobu mooy kàddu gi nga xam ni moom la yàlla ne woon laa ilaha illallah kallaami anna huwa wa huwa anna laa ilaha illallah kalimatul sahadatul islam laa ilaha illallah kalimatul xulaya laa ilaha illallah kalimatul najaa laa ilaha illallah moom la yàlla bakke woon malaaka yi bi ruux bañ a dugg ci jëmm bi mu bindee Aadama ne ruux tàbbil ruux ne dama séexlu jëmm ji duma ci dugg moom yàlla daa wëlbatiku ne malaaka yi tudd leen laa ilaha illallah malaaka yi sabal laa ilaha illallah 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 ruux yëg boppam dellu cosaanam moom ruux di jaayu mi ngi mel na rek Ousmane sab géwal ñëw sab xew di tagg say maam sa juróom-ñaari maam yépp sa géwal laal ko di la laal foo xam ni ak kasa la ngay yëg yàgg yàllaa ko xam da ngay jël may ko moo waral ceddo yu njëkk yi seen xalamkat yi dañu daan ñëw di leen woy ñu leen di may ba amatuñu luñ leen may ñuy jàpp jaam ñi di leen may bu ñu jeexalee ñu dagg seen cër may leen ngir lan mbuum nga ñu laal ci ñoom moo tax waaw ruux lu waral bu ñu nee laa ilaha illallah mu ne tekk ndax day cosaanam loolee la yàlla def muy sirru mu roof ko ci jëmm ñu naan ko Muhammad ibnu Abdallah mu fegul juróom-ñaari maamam luy xeetu mooy moo waral dañu naan la ka daggee ca Aadama ak Xawaa doom yi ñu njëkk a am ay seex lañu
bi ñu demee ci maam bi nga xam ne moo war a meññ Muhammad benn doom moo ñëw du ñaar benn muy cappaacoli gi rek mu delluwaat ñu xool ay maamam moo waral yonent bi nee na ku koy tagg ba egg ci am na maamam boo xam ne nee na bu ko jéggi ndax foofu la càllale mbaax gi tàmbalee di ñëw ba ci yonent yàlla Muhammad waaye tàmbaleem mbir la woon moo xam ni yéemoon na jaam ñi moom Muhammad moo waral ñu ne ko woon al amin ku wóor ki mu dem ba diir ñu ne ko Muhammadu rasulullah kon rasulullahi moo gane si Muhammad ibnu Abdallah ñu ne ko Muhammadu rasulullah mi ngi mel ne Macky Sall ak président du benn Macky Sall du président waaye président bokkul ak Macky Sall wante nag président xam-xam la moo jaaroon ci Senghor ñu ne ko président mu jóge fa rot ci Abdou Diouf ñu ne ko président Ablaye Wade di ñëw di président Macky Sall ñëw na day dem président des